di gis nañ aussi projet yi nga xam ne ci lundi bi ak ci mardi bi la doon janoog procureur Saliou Tiko foofu ci tribunal bu Pikine Guédiawaye verdict bi nag daal nay tombé moom Liss Ndiago daal nañ koy placé li nga xam ne moo di mandat de dépôt mais Soulagé comme sénégalais yu bëri gis nañ version yu bëri am na mais laataa ñu ñëw ci procès yi ba ci mandat de dépôt ba verdict ba mu wàccee dama bëgg nga ñëw ci li nga xam ne moo di arrestation bi comment ça s'est passé ñu ne Liss Ndiago jàpp nañ ko ci benn appartement bu nekk Almadi ak benn dealer boo xam ne day def ay trafiquant de drogue mën nga si ñëw un petit peu bu ko defee ngeen di ci ay éclaircissement ci wàllu woowee. waaw daanaka affaire yi moom maanaam version yi bëri na lool na parce que lu ne da nga koy dégg lu ne du lee mais yaakaar naa ne vendredi 6 heures du matin Liss déggante nañ téléphone. vendredi 6 heures du matin. 6 heures du matin mu woo sax na ma dof fan nga nekk mu ne ko man maa ngi kër gu mag mu ne ko yow xanaa demoo saal. munuma enquête buuba laay xaar safaram moom laay xaar mu ñëw ma ne ko kon maa ngi ñëw ci laa tëdd man ci laa nelaw après ci laa yeewu woo ko téléphone jotuma ko mu sone ba dagg ma dajeeg maam Cheikh na ko ana mbër munuma daa dem saal ma tamit ma jàpp ne mbër dem na saal te vrai sax noonu la demee daa dem saal sax léegi nag ci laa nekk sama koñ benn erreur Laurent woo ma téléphone ne ma fan nga nekk ma ne ko maa ngi koñ ba munuma ana mbër mu ne ko mbër daa dem saal mu ne ma non mbër neen dañ ko arrêté mu ne ko mu ne ma waaw après si laa ñëw taxaw ma benn magam bu ñu naan gabaar après maa gabaar waxtaan discussion waxtaan après chauffeur bi ci la ñëw ci la taxaw ci la expliqué ndax parce que gars yi dañuy wax naan Liss dafaa demoon toog wala dafaa demoon pour nekk si boppam non Liss dafa jóge salle ñu woo ko téléphone. ñan ñoo ko woo téléphone. benn xaritam moo ko woo fekk moom amoon na benn xaritam boo xam ne demoon na xewam sax ñu moo jabar ji am problème pour mu dem arranger problème bi yaa ngi comprendre. léegi nag ba mu demee toog ñu ne ko toogal fekk ku ko woo sax fekk ko fa. moom ku ko fekk ko foofu. waaw dama dem mu ne ko toogal mu toog xam nga Liss dafa bëgg téléphone. toog si nekk sëgg si téléphone am nu muy sëggee si téléphone am gars yi agsi. moom Liss Ndiago gars yi agsi nekk nag. ci lu ci information man su ma yu ma dégg loo xam ne mun wóor na ma. ñooñu taxuñ Liss Ndiago taxul leen a jóg. Liss Ndiago taxul leen jóg. voilà yow yaa ngi ko doon wax léegi mu toog ci téléphone am yàggul gars yi ñëw. parce que dégg nañ ci ay versions yu bare tey on a l'occasion ak suñu ay internautes ñu gën a xam tey ce qui s'est passé réellement ci jour boobu noonu. non parce que jour boobu noonu moom ba léegi sa affaire bi da ko jaaxal te waa brigade Kër Massar ba ñu ñëwee jël ko. après si automatiquement ñun dañoo jël avocat. non laataa sax avocat bi di ñëw dëggal dinañ ñëw ci kii boobu mais ci jour ji arrestation bi. waaw ba tey fay maanaam ba tey xam nga brigade Kër Massar ñoom dafa am lu ñuy liggéeyee. ñoom Liss taxuñu leen a jóg mais ñoom lieu bu ñu fekk Liss ak kan moo woo Liss mu ñëw foofu. dëgg waaw foofu laa bëgg ñëw effectivement mais comme ni naan ay Liss dañ ko fekkee ay cadre drogue yooyu noonu. pour ba wax la benn affaire gis nga Liss. Liss si àddunaam. mais sax ay booyam sax bu ñuy def naka su dul noonu da leen koy wax dala naan man ku ci def loo xam ne yoon da koy tere. man duma la plaider man ci yoon ngay dox ñu ànd tey ñun leer nañu ne Liss lu ñuy wax ci moom yooyu yëpp demewul noonu te Liss lu mu expliqué suñu avocat lu mu expliqué ci boppam. maître El Hadj Diouf. ñeneen Liss fekk ñu ci moom dara. Liss fekk ñu ci moom dara ci moment boobu noonu. moment boobu waaw te parce que Liss ba muy dem sax. moom moo dem ba seen kër jël déranger na ko nañ dem saal moom ak déranger lañ fa fekk ak kuñ naan Baba Dakar ak ñoom ku leen taxan jóg kuñ naan xon ndax sita kooku moo leen taxan jóg. waaw su lu ñu maître avocat maître El Hadj Diouf wax. waaw. voilà comme nu nga ko waxee mais ba tey Sénégalais yu bëri. indi nañ ci seen ay versions. ñi naan Liss Ndiago. d'après ci vidéo yi ci sur les réseaux ñu naan Liss Ndiago consommateur la daa demoon pour utiliser li nga xam ne moo la pour consommer li nga xam ne moo di drogue. mais mën nga ci ñëw un petit peu en tant que koo xam tey jii sa xarit la. nga xam ko tey jii bu ne soulagé bu Liss Ndiago tey jii nii gis nañ procès yëpp journalistes yu bëri jël nañ nga indi ci ay éclaircissement. mën nga ci ñëw un petit peu. waaw xam nga tey kuy xetu cigarette di sono sax. waxtuma laa nga yaa ngi. kon yow jàppoon ni Liss Ndiago non lu ñuy wax noonu wóor na alxuraani karim ku ma tegal kaa ma dóor sama loxo lu ñuy wax noonu dara amu ci. wallahi azim Liss du tox
Liss du def loo xam ne Liss bu doon dire xam nga doomu njaago la. kooku sàngara sax dagan na ci moom. mais kooku sàngara sax du ko laal. Liss dama nekk ak moom depuis xale. bokk ak moom benn lal bu muy fanaan kon man xam naa Liss quoi te billaahi bu ñu tey maanaam tey lu ñuy wax noonu bu doon moo ko def fii laay toog wax la ne carrément moom moo ko def. waaw mais nag gars yi moom dañuy wax rek. ñu am gars yi moom dañuy wax rek maanaam tey ku nekk di nga dégg version bi di nga dégg lii di nga dégg lii xam nga. mais tey ñun si lu ñuy sukkandiku. ñun suñu avocat la ñuy sukkandiku maître El Hadj Diouf. seen avocat ngeen sukkandiku maître El Hadj Diouf mais tey Soulagé en tant que dayoo bi nga xam ne Liss Ndiago am na ko. ak influence bi nga xam ne am na ko. mu nekk mbër boo xam tey jii ni mu ngi jóge ci lu métti mooy maanaam ci défaite bi nga xam ne jóge na ko. ñu koy dégg ci ay Liss Ndiago dem na appartement est-ce que moment boobu noonu Liss Ndiago doon fekk ci dîner muy entraîné wala ci salle de sport tey sa mbër nga koy dégg ñu ne moom ci ay appartement. na waaw loolu nekk na loo xam ne ñun lu ñu naqari la ñun loolu dem ñoo métti mais bañ xamee ne carrément lii la fa doon def ñun suñu jàmm dafa waaj ñun parce que ñun xam nañ Liss doxul ci lu ñàkk fayda ñun Liss xam nañ ko bu baax a baax a baax a baax a baax waaw appartement boobu nag maanaam tey moom moo fa dem nangu nañ nag ndogal fekk na ko fa mais tey dinañ nangu ne dañuy dégg lu nekk dinañ ko dégg mais ñun xam nañ Liss doxul ci lu ñàkk fayda te xam naa ne képp ku ko ci woo ci ñàkk fayda doo ko ci gis amaana lu baax la doon def dem na fa di régler problème wallaahi azim problème la doon dem te problème boobu noonu régler noonu du jour boobu rek la ko tàmbalee régler. yàgg na ko régler ci ay téléphone. ci loo xam ne tey ñun leer nañu quoi waaw mais nag. ba mu fa demee nag. ak luñ fa fekk. ñun su lu Liss wax rek la ñu mën a sukkandiku. si leen Liss wax. waaw Liss lu mu wax. Liss waaw parce que loolu la ñuy wax dem na régler problème mais gars yi ñëw nañ ci moom fekk ñu ci moom dara. dem na régler problème mais sinon mais des fois nga toog sénégalais yu bëri dañ cee wax bu problème bi amee ñu ne Liss boo gisee muy dem foofu dafa dem li nga xam ne moo di trafic peut-être. waa ji fournisseur am day dem fournir ko dem waa day jaay la nan lay def. xam nga si ñoom petit xam nga tey ñu ngi dégg naan Liss ak njàpp ñoo bokk benn cas Liss xamul njàpp. non Liss ak njàpp cas yi kii yu bokkul parce que njàpp ñoo ngi ko jàppee atma Ouest-Foire moom ñoo ngi koy jàppee fee waaw dossiers yi ñoo tombé rek ñu jugé leen même kii ni mais boobu bokkul mais tey jii ni nga dégg sa mbër Liss Ndiago ñu ne ci wàllum sinébar tey ñu si bëri ñoo ngi koy wax ñu ne Liss tey boo gisee mu dem ci dealer bu mag boobu noonu li nga xam ne brigade recherche comme ça ñu ngi dox ay tànkam ñu si bëri ñu naan Liss boo gisee muy dem foofu peut-être trafiquant la waa ji da koy fournir muy dem di jaayaat loolu. non Liss xamul dealer boobu. Liss xamul mooy dealer bu gars yi noonu di wax naan Siteu Liss xamu ko. Liss ba léegi nii xamu ko xamul ne sax bu demee dina ko fekk. mais kon Liss lan moo ko yóbbu foofu. waaw ndax comme lu ma lay expliqué léegi nee naa la Liss benn xaritam moo ko woo pour régler problème. waaw. moo ko woo pour mu dem fa mais bu dee tey Siteu moom rek munu déplacer sax Liss. wallaahi azim ci affaire boo xam ne ci affaire yi ñaax fayda. wallaahi azim. barki alxuraan kër munu déplacer sax Liss ci affaire yi ñaax fayda. ndax parce que Liss pour te dire Liss àddunaam génn sax. dem foo xam ne sax. tey gisul ay booyam sax munoo muus ba mu dem. Liss fulla ak fayda moo koy yëkkati wallaahi azim. lu may wax tey moom bu génnee sax bu seetaanee dina xam ne lu may wax nii dëgg la wala ay xaritam tey xam nañ lu may wax nii dëgg la. waaw Liss doo ko dépassé la si lu ñàkk fayda. Liss doo ko dépassé su ñàkk fayda. ci ne ñun ba tey vendredi la fay am. samedi dimanche lundi. mu daal di janoog procureur. ñu gis procureur daal di koy renvoyer ba mardi. ci noonu bëroon na ay polémique ci côté Liss ñi naan. de gars yi dañ ko seetaan amul lu muy jëlee avocat ñu si bëri. doon ci wax tey jii yéen ñi nga xam ne yéen nekk staff Liss Ndiago. tey mbër mën naa ni force am bu gën a kii mooy staff bu nekk ci ginnaaw. surtout mu nekk ci genre situation yu mel. ñu si bëri génn waa jàmm ñu si bëri génn nañ def ci ay vidéo viral sur les réseaux. que ni Liss jàppale bi dafa des. même ba ci avocat yi sax dernièrement lañ collé lijjanti. yow mi xaritam nekkoon ci les lieux mën nga ci ñëw indi ci ay kii. waaw xam nga tey ñuy wax naan Liss amul jàppale. ñooñu dañoo xamuñu wala tamit lu ñu xam dafa néew. Liss jour ba ñu déggee ne Liss arrêté nañ ko. jour bu ñu jàppee ba ñu déggee ne Liss Ndiago arrêté nañ ko. waaw képp ku nekk ci staffam. jug nga ku ci mel ni Samuel moom magam la ku ci mel ni Gabaar. yaa ngi dégg ku ci mel ni Grand Magay. Paysal yaa ngi dégg Thier yaa ngi dégg Alla Seck
képp koo xam ne yow tey yaa ngi sonn si Liss wala jege nga Liss. tey man ba ma tourné gis naa la. ñooñu ñoo boole pour accompagner pour jëlal ko avocat. waaw parce que tey Liss pour dire Liss am na ay mbokk. Liss am na ay kilifa Liss pour dire Liss ñuy wax nii rek dañoo maanaam dama jàpp ne sax dañoo xamul mais barki Seydina Muhammad laa la waatal Liss kenn ëpp ko ay mbokk. Liss kenn ëpp ko ay mbokk c'est-à-dire bu ñu naan jàppale wuñu Liss ñoo am na ñoo xam ne tey jàppale ñuy bëgg ci jàppale ci fës. ci jàppale ñu leen di gis mais am na ñoo xam ne tey ñu ngi jàppale su Liss su suuf te nit yëgul nit déggu leen te man loolu lu ma leer la waaw tey ku si mel ni tey Samuel magam kooku tey mun naa ne ba ñu arrêté ba Liss ba léegi nelawatul tey ku si mel ni Aba nelawatul Laurent nelawatul Yu nelawatul Billy Boy nelawatul Père su mel ni ay gabaar ba ci magam boo xam ne tey tuuti kooku tey maanaam tey liggéeyam sax dafa taxaw instant bi ndax Liss. tey képp ku jege Liss rek yaa ngi man tey ñu di wax ak yow nii depuis ba ñu arrêté Liss vendredi ba léegi. suñu liggéey yi dafa taxaw. seen liggéey dafa taxaw. liggéeyatuñu nelawatuñ ba normal lekkatuñ ba suur ndax parce que xam nañ ne kii ku nekk foofu noonu tey foofu du place am ndax parce que jàmbaar la. dëgg la tey jii nii mbër mu ngi ci xat-xat duñ ko tey jii nii dañ koy soutenir ba mu génn ci xat-xat yi ci mel ni mais yéen ñi nga xam ne tey jii yéenay staff am souvent bëri na ci ay lutteurs bëri na ci ay mbër yoo xam ne tey jii nii dañoo am staff bu takku boo xam ne tey jii bu ñu génn sax am ñu leen di accompagner. tey Liss ak influence bu mu am. maa ngi ko doon wax tey jii nii. est-ce que tamit célébrité bu mu doon di génn di dem ci ay appartement yéen tamit est-ce que tamit amoo leen ci benn part de responsabilité ñi nga xam ne yéenay staffam parce que bëri na ci ay mbër yoo xam ne tey jii seen staff duñu leen bàyyi ñu am yenn liberté yi. waaw tey gis nga maa ngi dégg sax am courant tey Alioune Gueye def père Alioune Gueye day seetaan Liss. waaw vidéo boobu maa ngi gis. viral waaw maa ngi dégg ñu wax loolu gis nga père kooku noonu naan père Alioune Gueye kooku di seetaan dara si Liss. mooy ménagère u Liss Ndiago. waaw kooku lamb dama ne lamb boolewu leen kooku day toog Liss day toog nii ma toog sama néeg sax père Alioune Gueye yëkkati téléphone woo Liss naan ko Liss defal lii amaana tey gis nga Liss comme lu ma la wax rek Liss ba muy dem foofu wallaahi asim laa la waatal bu ko leeroon ne bu demee lii la ko fekk du fa teg tànkam bu demee ne bu ko leeree ne kii ni ko fay fekk noonu ñu ngi koy wër sax kooku du gis Liss sax ba koy jege. maanaam Liss chaque jour rek xolam moo koy tooñ quoi. mais tey jii tamit est-ce que Liss Ndiago cër bu war ci ménagère bi. est-ce que cër boobu jox na ko parce que tey jii nii. bu ñu nee ménagère. yaay lépp mbër bi. bu ñu ne coach. exemple bu ñu ne coach côté fu bu ñu ne coach. tey jii lépp lu équipe bi kii nii sa responsabilité ci la. mais tey jii bu ñu ne tey mbër nga am sa ménagère. mu ne ménagère moo sa kilifa ci looy dugg. ci say entraînement mooy veiller say lépp. kon tey jii nii est-ce que tamit Liss tamit am na cër boo xam te ndax jox na ko ménagère parce que maa ngi gis ñu su bëri ñoo ngi dal ci ménagère bi Père Aline Gueye naan ko da nga seetaan Liss tey jii nii kon seetaan boobu noonu lan moo tax gars yi waa jàmm gën di ci. tey Liss ku respecté Aline Gueye la c'est-à-dire xam nga tey Liss bu génnee dem. ñoom duñu xam ne comme Liss dafa jógee fii rek dem appartement ba non Liss mais pour ko père Aliou Gueye woon sax Liss dana am maa ngi nii saal mais Liss diggante ba muy jógee saal diggante boobu la appel bi am. téléphone da ko silencieuse. diggante ba muy jógee saal diggante boobu la appel bi am. téléphone da ko silencieuse. waaw. yaa ngi dégg. diggante ba muy jógee saal la appel bi am. kon tey maanaam comme tey nuñ ci dal man nuñ ci mel. loolu la ci Aline Gueye toll noonu la ci ay magam toll noonu la ci ay safam toll waaw ndax parce que man tey ba ma doxee sax dajeeg maam Cheikh mu ne maa Liss ma ko Liss dafa dem saal. te ñun ñëpp ci lañ jam ñun dañoo jàpp ne Liss dem na saal te ba ren noonu la demee dafa dem saal xëy na nag ba muy dem saal ba muy ñibbisi la ko nit woo mu jaar fa ndogal bi fekk ko fa. ñu bëri xamuñu loolu ñoo jàpp ne Liss dafa jóge fii direct dem appartement ba non demul noonu Liss 6 heures du matin lay yeewu dem saal. bu jógee 6 heures du matin 11 heures la fi agsi bu agsi 11 heures day ndékki ba suur tëdd bu yeewoo 16 heures dem fële dem saal dem fee dinja wala mu dem contact yi. waaw nit ko parce que yaa ngi koy wax say wax que ni daam ku ko woo téléphone. ku ko woo noonu mën nga ci ñëw kan la. waaw parce que tey lay kii Liss Ndiago ba koy woo nekk ñëw. parce que tey ñun ku ko woo noonu ñun tey dafa am loo xam ne liggéeyu yoon la. te yoon dafa sew. ci ñun lu ñu mën a sukkandiku tey. mooy Liss woo nañ ko mu dem fa ndogal fekk ko fa. ci loolu lañ mën a sukkandiku. woo nañ ko mu dem ko ndogal fekk si laaj yi loolu moom saa waay.
wallaahi azim du caaxaan lu ma lay wax nii. bu dee lis ak lis kese. wóor na alxuraan du fa teg tànkam mais ñun xam nañ ne lis problème moo taxoon jóg mu dem fa te ku leer na barke alxuraani karim laa la waral billaahi wallaahi taala laa la wax lis nit du ko woo kaay ñu toog fii wala kaay ñu def fii non lis ay nit dañ koy dimbali sax bu ko woo mu ñëw laa la wax ay nit du ko dimbali pour ko jàppale ci ay làmbam. lis pour nga génne ko sax problème la. barke Seydina Muhammad. mais kon gars yi bu ñuy wax nañ xool bu baax la ñuy wax. mais xam nga tey yaa ngi koy wax lis